Sira lànk bay wut ko lànkle nanguwul benn yoon di jël kër gi nga xam ne moom la doon ci borom këram te muy alalu njabootam maanaam alalu ay doomam moom lañu desee ci sag ak sutura ki nga xam ne nag muy góor googu ni magum dëkk bi bëgg a def ay pexe ngir jël kër gi ci ñoom Sira nag bañ bay wut ko bañ le borom dëkk bi nag jaaxle woon na jamono yooyu ba tax na fu ne doon na fa wax ak di wut ndimbal ngir taxawal nguur googu mu bëggoon taxawal waaye bëggoon a jot ci kër googu nga xam ne itam xaritam dem ba moo ko moom ba noonu nag la paa bi dal di ñëwal boppam ci Sira dal di koy seet si dernière fois maanaam yoon bu mujj ngir waxtaan ak moom waxtaan wu mujj bi mu ñëwee nag agsi ma nga fekk Sira nekkoon doon liggéey góor gi yor yatam daal di agsi nuyoo ba mu nuyoowee Sira daal di siggi xool ne góor gi la mu daal di koy fay bu gàtt continuer liggéeyam góor gi ñëw ne ko soxna Sira man de li tax ma ñëw fi dama ñëw ngir waxtaan ak yow ndax sa borom kër sama wëllëre la woon loolu nag maa ngi koy bàyyi xel te maa ngi koy sàmm ginnaaw yàlla sa borom kër bokk na ci ñi ma jox dayo bi ma am ci dëkk bi ndax moo ma jiitaloon ci kanamu nit ñi ba tax ma amoon sañ-sañu di wax ak di jëf nit ñi di ma dégg ba looloo tax na tey bi mu fi jógee mën naa ne la mu doon def man maa ko wutu maa ko remplacé man nag bi may ñëw ci yow di jaabante dama ko ñëw yépp du damaa bëgg a war sama xarit déedéet waaye damaa xam ne bàyyi na fi soxna bàyyi fi njaboot ma bëgg a uuf njaboot yi ba dootuñu jooy seen baay loolu rekk moo ma yëkkati woon comme nag danga maa bañal loolu danaa la ko nangul ndax sëy du force sëy mbëggeel la te gis naa ne bëggoo nekk ak man waaye nag dëkk bi dañoo pere ngir taxawal ak nguur te nguur googu man mii lañuy jiital te amuñu dara ci dayoo ak doole ju ñu mën a may ñu tabax suñu pare wala kër gu mag goo xam ne fa la buur bi di dëkk ak ay soldaaram fa la ñuy àttee mbir yi fa la ñuy dogalee mbir yi sa kër gi képp mooy kër gu baax goo xam ne ci dëkk bi kërug buur la ndax sa borom kër dafa nekkoon buuru dëkk bi nangul ko kon tey yoon la nga jël kër gi jox ko waa dëkk bi ndax waa dëkk bi ñoo ko soxla te bëgguma nag ñuy dem bay àgg ak yow foo xam ne dañu lay jéem a forcer wañ sa loxo ngir nangu kër gi ba mu waxee loolu nag Sira ci boppam daal di koy dagg daal di ne ko dégg naa li nga wax ragaluma ngeen forcer ma weñ sama loxo ngir nangu kër gi ndax yow mii nga xam ne yaay diw xam naa ne bëgg-bëgg boobu ak pexe boobu nga am man bañu ma la de sa jikko laa bañ ndax nag yow man ngaa lëre nit ñi nax leen waaye man mënoo maa nax ndax yow ak sama borom kër démb la woon ba mu may ànd ci dëkk bi bokkoon nga ci ñi doxe woon lépp kon yow ak moom sori woon ngeen lool ci seen diggante te itam waxtu wu nekk da ngeen daan toog di waxtaan lu bari lu muy def yow la ci daan waxtaanal daan diisoo ak yow waaye ci biir xew-xew yooyu ci laa jàngee ne yow nekkuloo nit ku baax ndax lu bari loo daan xelal sama borom kër ba mu ko defee gisu ci résultat bu baax ànd ak nit ki di ko siiñ te fekk bëggoo ko àndu hypocrite boobu nga doon ànd ak sama borom kër maanaam ànduk naafiq ak wor ba tax na ba mu commencé amee jafe-jafe nekk ci tawatam jooju lu bari ci àll mu ñàkk ko daan na ma yónni ngir ma woolu la wala mu yónni kenn ci ay jege ñaaleem ngir ma woolu la waaye lu bari da ka daan jox ngànt ti ko wax ne que da ngaa génn yaa ngi dem dëkk sàngam sama borom kër dem ba demoon na ba xam ne yow yaa ngi ci dëkk bi waaye da nga koy daw ndax li mu la joxoon ci ay teraanga yu bari yoo xam daf la ko dénkoon te nga bëgg koo féetewoo te bëggoo mu nangu ko te yëg nga ne moom moo ngi ci ay jafe-jafe mën naa ne daal sama borom kër laataa muy génn àdduna da nga koo wor kon yow workat bu mag nga ku mel ni yow nag duma mukk nangu di dugganteeg moom ci dara mu di ma war tey jii su ma nangu woon nekk ak yow ni nga nekkee mag sa bijaayu wër la nga nekk magam jëm xam nga ne su ma nangu nekk ak yow sëy ak yow ngor moo tax ma def ko ak kóllëre
waaye nag du mbëggeel du dara waaye yow li ngay mage teewul ngor amoo ci dara ndax yow sama borom kër yéen a maase dund na ci dëkk bi ba magee am fi teraangam ba faatu waaye musta war kenn xanaa kay réer a ko jàppoon rek moo tax ñu bari daan ko wax sàmba alaar moo tax ñu bari nu daan doxee xamu ko woon waaye lu am bokk la ko nit ñi kantaa yow nag warkat bu mag a mag mooy yow te li nga bëgg lépp xam naa ko balaa sa xol di sedd faw nga humilier ñu toroxal ñu waaye loolu boo ko defee amoo leen loo ciy gañe ndax xale yi say doom lañ seen bàyyi nga ndax yow ak seen bàyyi la woon kon nga humilier ñu génn ñu amoo dara loo ciy gañe te nag na la wóor ne man bàyyi naa la ak yàlla. góor gi nag bi mu déggee soxna si wax kàddu yu dëgër yooyu mu daal di rus lool am kersa fa saasa mu daal di gaawantu daal di génn dem waaye ndeke loolu yëpp rek doomam bii nga xam ne mooy taawam di laay ma nga woon ci biir di dégg lépp li yaayam doon waxtaan ak góor googu di magum dëkk bi. noonu nag bi doom ji génnee laay daal ne ko waa yaay dégg naa lépp li nga doon waxtaan ak diw papa diw man de wax dëgg yàlla li nga ko wax de ruus naa ci lool ndax papa diw mii dëkk bépp dañuy wax ne sama xaritu baay la woon moo ko gënoon a jege te gis naa cër bi nga xam ne ñun jox nañu ko fu mu ñu fekk dinañ jox woor ma day wax lu baax ci ñun ak sunu baay kon lii mu seq ak sunu baay yi nga wax ne daf ko wor jàpp naa ne loolu waroo ko woon a téye sa diggante ak moom man de damaa xaw a rus lool yaay ci ni nga ko toroxale yaay ji daal di ree ne ko yow laay sama doom da nga di xale rek fii mu toll nii yaa ngi sa fukki at bëgg a dugg ci sa fukki at ak lu tegal maanaam amu ko fukki at ak juróom waaye jegg nga ko yaa ngi màgg nànk-nànk bëgg naa nga ubbi sa xel mi gis nga diw mi mësta bëgg seen baay te du ko mës a bëgg donte ne xaritam bu ko jege woon la ndax seen baay dafa toll ci guddi yoo xam ne daf koo soxla woon bëgg koo gis ba noppi moom mu di ko daw ba ni mu génnee àdduna loolu war mënu koo paase te wax naa leen ne leen moom dafa bëgg jël ma man ma nekk soxnaam te yow mës nga maa proposé lu mel noonu ne naa ko nangul waa naka laa koy nangulee koo xam ne warkat la su ma duggee ci moom ëllëg mu war ma man ak sama njaboot te léegi nag li ci gën a garaaw mooy bëtam bi yëpp ci kër gi la ko teg noonu laay ne ko waaw kay yaay loolu laa bëggoon ñu wax ci waaye léegi moom lan la bëgg dafa bëgg nangu kër gi wala dafa bëgg nga jaay ko kër gi moom lan la ci bëgg noonu ki nga xam ne moom mooy Sira daal di tontu doom ji ne ko dafa bëgg ma jaay ko kër gi waaye gàntal gi ma gàntal tax na ñoom moom nee na su fekkee continuer naa di bañ dañuy mujj nangu kër gi maanaam jaay ma doole nangu kër gi te loolu nag moom ma dee ñu jaay ma doole rey ma dee moo ma gënal téeméeri junni yoon may jël kër gi di leen ko jox ndax kër gi ki ko tabaxoon alalam daf koo lew doom daf koo ñaq sonn ci ba tabax këram te kër gi yéen a ko moom kon nag duma nangu benn yoon mu di ko nangu laay ne yaay de man de jaaxle naa wax dëgg yàlla sama papa diw de man de bëggu moon mu doxalee nii ndax man bëtu baay rek laa koy xoolee te ak njabootam itam ak ñun benn lañ noonu nag ki nga xam ne moom mooy Sira daal dina ko waaw kay sarak yi Ousseynou ak Assane am na lu ñu may faral di wax donte ne ay xale lañ waaye nag dañ may tooñ ne ma ki nga xam ne mooy Awa mu ndaw di doomu góor gi nga xam ne mooy magu dëkk bi tey sa morom te nekk sa morom da ngay nekk di génn ak moom te yow xale bu ndaw nga jàng laa la def loo noonu ki nga xam ne mooy laay daal di wax yaayam ne ko déedéet yaay ku la wax loolu Ousseynou ak Assane ñoom dañ maa yeb ñoom dañoo ñeme yàlla waaye Awa mu ndaw ñoo bokk école di jàng ñoo bokk fu ñuy jàngee loolu rek moo tax ñuy ànd tey dafa nekk sama xarit ndax baayam ak sama baay ay xarit lañu woon nit ñi ñoo ñuy tooñ naan dañoo bëggante rek waaye ay xarit lañ yaay ji ne ko xaw ma lan la de xaw ma sa xarit la xaw ma sa lan la waaye bëgg naa daal nga téye sa tànk ci seen kër
moom itam ne téye tànkam ci kër gi ndax ay xale ngeen te gis nga baayam ni ñuy wutee dañu provoqué toroxal ñu rek la bëgg jamono yi mu ñuy wut dañu provoqué provocation yooyu nag fexeel ba bu mu am bunt bu mën a jaar ngir agsi ci ñun kon na nga limité ni ngay doxee sa diggante ak awa moom waaye wax jooju mel na ne xawoon na naqari laay ndax laay moom dafa bëgg awa ba noppi def ko xaritam ñuy ànd awa mooy doomu paa bi nga xam ne mooy magub dëkk bi mooy awa mu ndaw noonu nag ñu wéyal seen nekkin góor gi di waxtaan ak chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi ci dëkk bi waaye di waxtaan ak lenn ci responsable dëkk bi ngir kër googu ñu mën koo lijjanti mu jot noonu nag mu yéeg ak a wàcc di def ay pexe waaye temps bi di dem ba mu mat 3 jàpp 4 at diir boobu nag xale yi gën nañoo màgg ki nga xam ne moom mooy laay di doomu Sira ak Demba nekk na waxambaane góor woo xam ne am na 10 at ak juróom yu tegal ay rakkam itam jege nañ 10 at muy seex yi di Ousseynou ak Assane waaye jamono yooyu Sira moom taxaw fi mu taxaw rek fullaam ak faydaam ak caractère am kenn yebu ko moo ngi doon dund guddi yu tar ndax daan na toog 2 fan daanaka benn yoon lañuy lekk ci diirub 2 fan ay njabootam di xiif di sonn waaye mu yar leen ci ngor ak muñ xamal leen ne leen du ngeen ni pauvre ndax seen baay dafa yoroon alal ci riis ngeen juddoo waaye dinaa leen jàngal ngor ngeen am ngor ngeen muñ ba lu ngeen am ngeen doylu bëggul woon kenn xamal ko dara ci dignité googu ak ngor googu la doon dund mu metti woon lool ci moom waaye jamono yoo xam ne doomam bu góor di taawam di laay ma ngay bëggante lool ak xale bu jigéen bii di awa mu ndaw nekk doomu magu dëkk bi nga xam ne moo bëgg a nangu seen kër gi ngir taxawal li nga xam ne mooy ak nguur ci diir boobu nag laay di ñëw ca kër ga ci kër magu dëkk ba di ko seet si doomam bu jigéen boobu di awa mu ndaw ba magu dëkk bi yëg loolu benn bés mu daal di waxtaan ak doomam bu jigéen bii di awa mu ndaw yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar yow mi cat jàpp sa loxo bënn loo yor du taxaw yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la dawal seeti sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ndax mbir yu ni mel ñëpp mànkoo nañ ñe amu ci morom ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna amu ci morom ndax nag yàlla may na ko lool ci wàllu nopp boole ay xol ba ñu ànd gu jéggi dayo waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom liggéey la ci liggéey yu yéeme amu ci morom ba tax ñu koy woowee sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 030 76 95 77 030 76 95 fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew bu ngeen jokkoowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju mu ne ko waaw yow awa sama taaw yow rekk de laa am ci doom maa ngi dégg boo xam ne moo ngi tàmbali di siiw mooy yow da nga bëggante ak laay doomu Demba sama xarit ndax loolu dëgg la awa daal di sëgg ne ko ah baay man de xaw ma luy bëggante laay day sama xarit rek baaji ne ko awa am nga 10 at ak 3 te sunu aada ñun ko am 10 at ak juróom mat naa dem kër jigéen bu amee 10 at ak juróom mat nañ koo muur mu dem sëy waaye nag soo bëggee laay na la wóor ne baat ak tontu la dama koy daldi nangu waaye nag ci kaw ay conditions su fekkee d'accord nga bëgg nga ko nga wax ma tegal la conditions yi nga xam ne mooy tax nga mën a jot ci laay ñu may la ko mu mën a nekk sa borom kër doom ji daldi xool baay ji ak kersa ne ko ah baay li nga wax day dëgg la bëgg naa ko lool góoru tund yëpp de moom rek laa ci bëgg ndax ba may xale ba léegi moom laa xam waaye itam moom laa naw la wanteel ngir sëy ak moom ndax waxoon nga ma ne ma laay doomu buur la man tamit doomu buur laa kon ñu ñaar war nañoo mën a sëy baay ji daldi ree na ko cam doom ja baay ja sama jikko rek nga jël da ngay rëy bët te bëgg lu rëy laay baayam moo nekkoon buuru dëkk bi waaye mujj na ñàkk lépp lu mu amoon
waaye laay su ma koy xool jëmmi baayam rek laay gis ba tax na dama bëgg nga waxal ma ko ne ko na ñëw seet si ma waxtaan ak moom tegal ko ay conditions su dee bëgg na la su ko nangoo ma may la ko su ko nanguwul nag sëy bi du am waaye ne ko suy ñëw di ma seet si na fexe ba bu ko yaayam yëg maanaam bu ko ndeyam yëg ndax ndeyam dafa nekk ku féttirlu koo xam ne dara safu ko te man mii teguma fenn. xale bu jigéen bi ne ko baax na daal di dem waxtaan ak laay ne ko sama baay daf laa soxla nee na nag booy ñëw ci moom bu ko sa yaay yëg laay daal di ne ko loolu kay amul benn jafe-jafe ndax magam jëmm laa damay xëy di doxi samay yitte ak di dem di ñëw te sama yaay du xam fan laay dem ak fan laay ñëw kon loolu amul problème. noonu nag la laay daal di ñëwee seet ci magum dëkk bi ñoom ñaar ñu janoo ngir waxtaan ñoom ñaar kese ñu taxaw ci bërëb magu dëkk bi wax ko ne ko sama doom xam naa ne nag yow danga nekk nit ku baax ku yaru mel ni sa baay mi nekkoon sama xarit sa yaay itam xam naa ne jombul muy wax ci man safaan waaye yàlla xam na ne fiiraange ak mer moo ko jàpp rek ak naqaru génn àdduna sa baay waaye man duma ci dara sa baay sama xarit la woon man maa nekkoon nit ki mu gënoon a wóolu jamono yi muy feebar dafa fekkoon ma tukki dem dëkku sàngam magu dëkk bi daal di lay ba convaincre ki nga xam ne mooy laay ne ko sama baay diw yow wax ji nga wax ni jaru ko woon ndax man mboolem lu dox sa diggante ak sama yaay dama jàpp ne sama yoon nekku ci ndax dama juddu fekk la ngeen ànd kon seen ànd boobu dama koy dëgëral waaye dama ko yàq. góor gi daal di ree daal di ne ko cëy yow day sa mbaaxu baay gépp jël nga ko dëgg-dëgg yow nag yaa war a doon sa baay daal di ne ko waaye li tax ma wóolu la nag du loolu yëpp ginnaaw bu ñu waxtaanee ci mbir moomu dama dégg ne da ngay bëggante ak sama doom bu jigéen Awa mu ndaw te loolu ma rafetlu ko lool moo tax ma wóolu la li tax ma tegal ko ci baat boobu mooy dafay bañ xale bi daal di lay ne ko déedéet ngir tiit waaye su ne ko loolu daf maa neex loolu xale bi dina sawar tontu ko noonu nag la laay sawaree ne ko waaw Awa de moom sama xarit la dañoo yàgg dañuy bëggante nangam góor gi ne ko bu li ma bëgg de su mënee nekk xamal ne yaa ko fi bàyyi xamal ne daal sa jabar yoon yàlla la li ma bëgg condition yi ma lay tegal soo ko nangoo xamal ne daal sa soxna la yaa ko fi bàyyi laay daal di wax paa bi ne ko condition yooyu lan ak lan la ndax man pere naa ngir lépp lu mën a laaj ma def ko ndax man Awa mii rekk laa bëgg. góor gi daal di ne ko dangay waxtaan ak sa yaay ba convaincre ko ngir kër gii nga xam ne fa ngeen dëkk mu jaaye ko ci alalu sàngam maanaam mu jënd ko exemple ci misaal mu jënd ko ci 2 millions léegi nag 2 millions yooyu na jël 1 million bi denc ko di ko dundee moom ak 2 doomam yooyu di seex yi 1 million bi mu paasal la ci waajal la ci jox la ci xaalis ngir nga dem tukki ci dëkk yi defi commerce comme ni ko sa baay defee woon amaana sooy ñëw di nga am alal comme ni ko sa baay amee woon bu ko defee diirub 2 jàpp 3 at soo tukkee mu wuti ji sa baay diir bu toll noonu la defoon ca àll ba muy ñëw alal ju bari la andi kon barke boobu toppoon sa baay mën na am topp la kon fexeel ba nga tukki génn dëkk bi dem mu wuti liggéey diirub 3 at soo ñëwee andi alal ju bari ba noppi nangu waxtaan ak sa yaay ba ngeen jaay kër gi xamal ne sama doom bii di Awa yow laa ko fiy dencal te yow laa koy may te lii ma takkante ak yow ci kóllëre fexeel ba bu ko sa yaay yëg ndax bu ko yëgee lépp a yàqu. xale bu góor bi nag daal di xalaat xam ne tukki gi moom bëgg na ko ndax jàpp na ne loolu dafa fekkoon sax loolu nekkoon ci xelam ak ci xolam waaye jaay kër gi nag day nekk loo xam ne moom day diis ci moom lool. mu daal di xool xalaat xamul lu muy def mu daal di wax góor gi ne ko dégg naa li nga wax yow sama baay diw Awa itam bëgg naa ko lool Awa mu ndaw waaye nag waxtaan ak sama yaay ba mu nangoo jaay kër gi xam naa mooy doon li may jafe waaye tukki moom mën naa nekk lu ma yomb ndax bëgg naa ko waaye nag ngir ma tukki am alal yaakaar naa war naa jar loolu. góor gi ne ko laa yow boo tukkee ba am alal ju bari boo ñëwee kër gu dàq gi sa baay tabaxoon ngay tabax xanaa moo dëkk sa kër baay sax du ndam nga am sa yëf bopp mooy ndam
kon ni ngeen jaay kër gi ci alal ji ma leen gaaral bu ko defee 1 million bi nga waajal ci dem tukki beneen bi sa yaay téye ko moo xale yi ñu ciy dund boo ñibbisee dina fekk nga am alal ju bari su boobaa nga mën a am sa yëf bopp noonu nag la góor gi convaincre xale boobu di laay nag amul benn deng-deng ci li góor gi wax mu gaawantu ngir dem waxtaan ak yaayam ndax d'accord na ci mbir moomu ndeysaan mu nekkoon lu yéeme lool fii la yemale épisode 7 bi ñu jox leen dig daje épisode 8 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Sambalar àll bee li sotti di ko Sambalar